dara sànq rek maa ngi lay wax ni pourtant ci suba ak léegi amuñu benn problème ak la police amuñu benn problème waaye dafa mel ni gaañ moom loolu lañ doon xaar pour mun ñu dafa mel ni ña ngay waajal pour dooraat beneen waaye nag loolu moom àddina yëpp a ngi koy seetaan ngeen koy gis ci Dakaractu ngeen koy seetaan en direct ci Dakaractu ay policiers yuy acharné wu ci ay journalistes une très mauvaise image boo xam ni rafetul ci Sénégal loolu rafetul jaaduwul ku ko wax baax na ku ko waxul moom mooy dëgg c'est pas une très bonne chose grand lii loolu kenn mus koo gis en quoi nous gênons la circulation en quoi gênons-nous nee na ñu nañ génn complètement nee nañ nañu génn léegi la presse on est des manifestants comme les manifestants ñu ngi ñuy dàq yéen a gis yooyu image gis ngeen image yooyu ñu ngi ñuy dàq nee nañ presse bi génn gis ngeen sànniwaat nañ beneen sànniwaat nañ beneen sànniwaat nañ beneen sànniwaat nañ ñi ngi sànni di dàq journalistes yi ñu ngi dàq journalistes yi ñu ngi dàqale journalistes gis ngeen lii c'est ñëwal des images xelal lii du nekk lu ñaaw lii nekk image yu ñaaw fii ci Sénégal ay journalistes yu liggéey ñu leen di tàmbal ay grenades lacrymogènes ak